lan bi kum njiiti réew mi Macky Sall fa xaatim ak waa Abu Dhabi ngir ñu ñëw tabax Sénégal juróom fukki junney daluwaay logements sociaux léegi ko yéen a kaay ñi ko xamal diiwaanu Thiès ñaar fukki junne ak juróom ci ay logement foofa lañ koy tabax bëgg-bëgg njiiti réew mi nag mooy 100 000 logements Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ca sommet ndaje mu mag bañ doon amal ca Émirats ci wàllu doxalinu gouvernement yi njiiti réew mi Macky Sall fa faa ñaawlu benn gis-gis ak ni ñenn jàppee réewu Afrique yi lii yéen a kaay mel ni ko ku naan ko yow daal faxe nga daal ba juróom fukki junne ci ay logement naari war koo tabax Sénégal leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne jàppante ja amoon keroog ca mitingu Pastef ba ca Mbàkke ñañ ca tegoon loxo fukk ya jàll na leen kaso juróom fukk ak juróom-ñeent bokk na ca Serigne Assane Mbàkke ñoom fa ñu delluwaat ca parquet ba article 80 moo leen nar a sànk ba tey Vox Populi yokku ci ne Hannibal Jim ginnaaw buñ ko tegee loxo gars yi fañ ko nar a topp ci yoon ak waa Kopor Express ndax fañ leen a jiiñ ne daal fa ñuy dajale xaalis ngir financement ay activités yoo xam ne fay nasaxal nguur geeg salfaañe kaaraange réew meeg yeneen yi ni mel ba tey Vox Populi ne Azoura Fall ma ñu tegoon loxo boo mooy tuut ca kaso ga la jëm de yow seetal gars yi fañ koy toppee saaga njiitum réew mi ak wax ne fa ñoo war a taal gendarmerie nationale moom it article 80 moo ko nar a sànk libération na ko moom Azoura Fall nag ba mu jàkkaloog enquête kat ya fa wax ne la mu doon wax mer ak xol bu jeex la réccu na ko nag te vidéo bi sax moom supprimé na ko ci TikTok bi waaye fa fekk gars yi partagé ko de Sud Quotidien moom fa xëy di laajte ne ndax Sénégal moom réew mi fa tàkk réew mi yéene kaay mel ni ku daan ko bu tàkku tamit de boo moytul fa la jëm ndax diggante njiit réew Macky Sall ak Ousmane Sonko nekkatul affaire adversaire politique kujje déedéet suñu waxantee dëgg wàllug mbañeel soxorante ñaan moo nekk seen diggante docteur Bakar Dia ne man faay digal njiit réew mi bu mu déglu ñi nga xam ne fañ koy wax naan geeral xeexal ak waa ji laajal ñetteelu mandat jaay ko doole Mamadou Diop Decroix feelu ko ci l'Observateur ne ko njiit réew Macky Sall su réew mi tàkkee wala mu nekk ci guuta moom fay perte ndax mooy njiit réew mi waaye Ousmane Sonko tamit su boobaa du ci gañe dara moo tax ma ngay wax daje ba mu amal ak Bougane Gueye Dany ak jokkook téléphone gi mu amal digganteem moom ak Sonko source ay yéene kaay ne AIBD seen njiit la fa lancé ab pétition 1 million signature sénégalais yi ngir ñu wane ne d'accord nañ ci Macky laaj ñetteelu mandat Ahmed Youssouf Bengeloum njiital conseil départemental bu Kaolack feelu ko ci Libération ne man samay itte mooy fexe nuñ falaatee Macky 2024 ca FICA bu Kaolack lañ jaglaloon ab bés pour conseil départemental moom Youssouf Bengeloum nag fa faa organiser meeting social 14 communes yi daal di fay financer xaalis bu bari jëmale ko ci askan wa wal fajër yéene kaay ne gars yi fa ñu wax 3e mandat Macky Sall waaye li ma jaaxal moom ndey mbilli gi Macky ba léegi waxul lu leer na fay bokk wala du bokk moom fay daw laaj bi l'évidence yéene kaay ne man daal faa leen di waxal gis ngeen diggante Ousmane Sonko mii ak njiitiram Macky Sall xab bomb la boo xam ne fañ ko war a fay bala moo tàkk kalaate su boobaa du baax ci réew mi li baaxut te ñaaw lool ci réewum Sénégal ci gis-gisu Guy Marius Sagna député mooy teg loxo jàpp gi nga xam ne fañ koy jàpp léegi farandoori Ousmane Sonko yi waa Pastef yi ak activiste yi fa ñaaw ba jéggi dayo te fa bari gars yi fa mel ni rek fa ñuy napp jën rek ku sëqat ñu jàpp te ku tisool ñu tëj kaso fi mu toll nii 113 téeméer fukk ak ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi leen tëj ci kaso gi te politique a tax ma ngi ko ñaawloo ca lii yéene kaay source a yéene kaay ne faa leen di wax lu ngeen xamutoon xalifa général des Baye Fall keroog bi ko Ousmane Sonko seetee fa koo rafetlu ñaanal ko yàlla na ko def nga lu benn politicien mës ta def ba pare joxe ndigal Baye Fall ngir ñu jàppale ko loolu moo tax keroog xalifa bi sàkku ci moom na fexe ba dem sa chantier ya te def na ko Serigne Fallou Fall leaderu Pastef na ko benn politicien mës ta ñëw ci chantier yi ñu mel ku dul yow leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne waa Irasia fa ñoo lànk ba bañ ne duñ def li Aminata Mbengue Ndiaye bëgg ca PS te mooy continuer ànd ak benn bokk yaakaar ci alerte yéen a kaay ne nañ déedéet fa ñoo lànk fa ñuy dem congrès PS am candidat laaj réew mi waaye nekk fi di toppaate rek ni sikkim indépendant yéen a kaay ne AFP moom i tamit fa dee wett comme PS rek te AFP kenn rayut ko ku may Moustapha Niasse ndax moom fa wax lu leer nañ ñun amuñ candidat 2024 mooy ne fa ñoo nar a toppati Macky rek ñan ñu nar a topp nag mooy ñuy sàcc alalu réew mi di ko mbuxum Cour des comptes moo nar a def li ni mel indépendant yéen a kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom l'évidence yéen a kaay mooy ne imam Cheikh Tidiane Ali Cissé imam bu Medina Baye fa jiite santaana njàngum kaamil alquranul karim ca daara ya ca diiwaan ba lépp ngir ñaan jàmm ak dal ci réew mi xalifa bu Medina Baye moo ubbi njàngum kaamil ma ginnaaw bu mu ca joxee ndigal imam Cheikh mooy amal tëjtale loolu lu baax la indépendant yéen a kaay ne réewu Afrique yi fa ñoo tànn juróom fukki nit ñi nga xam ne seen askan fañ leen a wóolu te ñoom lañ gën a déglu biñ tànnee Sénégal yëpp nag ba mu jeex Sadio Mané moo jël ñetteelu place ba Ousmane Sonko jël 17e place ba njiitiram Macky Sall moo jël 26e place ba Mimi Touré moo jël 35e place ba indépendant yéen a kaay ñu ko xamal yor yéen a kaay ne Sonko kay defati na ko gaañi juróom fukki doomu aadama yiñ gën a am confiance ci Afrique Sonko moo ca jiitu njiitiram Macky Sall moo ca jiitu Youssou Ndour ak ñeneen ñi ni mel moo ca raw professeur Ngouda Mboup ne te xoolal Sonko mooy ki ñu gën a yàq deram
ki ñu gën a fitnaal ki ñu gën a bundu xatal ci réew mi te terewul ñi gën a bëri ci sénégalais yi moom lañ gën a wóolu ma ngi ko waxee ci regard yéen kaay le point yéen kaay di ñu xamale ak jëwriñ ji di Moustapha Ba jaar-jaaram nee na kàngam bu mag la ci liggéeyal état bés bi yéen kaay di ñu xamal ne Talla Sylla fa demoon ci ab dëj nit ku faatu waaye ba mu fa heggee fa xamal crise toog rek daanu na xëlës ñu rawale yóbbu hôpital tàggat yaram Bayern fekki na Paris dëkk mbuqi ko ba muy bëgg a dee Tottenham tamit Milan fa koo mbuqi info yéen kaay moom di ñu xamal ne maa mën ñi mooy ñiy wax naan ay sëriñu tariyaax lan fañ lay defal lii fañ lay defal laa yéen kaay bi nee na ñooñu ñi ngi tas sëy yu bëri l'observateur na ko waaye am na yeneen sëy yu tas xam nga lan moo ko tasam jëkkër ja fa takk ñaareel wax ko aaw ba tëggal ko Bercy fitna xeex rayante ba sëy ba tas moo tax góor ñu bëri suñ takkee ñaareel fa ñu am problème ci naka lañ koy waxee seen aawa yow seetal kenn ci góor ñooñu nee na man faa takk ñaareel ñëw wax ko sama aawa ginnaaw bu meree bay fët-fëti man faa ko doon xool rek xet wu mu yëkkati rek ma foog na sama kaw la jëm akamaa jàqoon waa ma ne takk ñaareel ragal koo wax sa aaw fa fekk ne fa ngaa waxoon sa aawa na ko du ma la mës a takkal ñaareel rek waaye loolu jarul tiit fa nga ko koy wax su mënee toog su mënul mu jël ay bagaasam rek affaire bi jeex bu la ca naree ray nag fa nga koy fase